daal bu ñu solee seen affaire premier jour bi dañ maa jox garab ma naan deuxième jour bi ñu ñoo def test troisième jour bi ñu joxaat ma ay garab may naan quatrième jour bi ñu ñoo def test ba muy ñaari yoon yëpp dafa nekk négatif ma xëy ñu ne ma da ngay génn tey ma ne leen génn gëmee moo ko sax parce que affaire bi dafa gaaw le 3 avril le positif woon foofu noonu ñoom fan ñoo ma ko wax ñu ne ma ni tolloogoo fooy wàllaatee ma ne leen ñu ne ma waaw ma ne nii waaw bu ma génnee ma ne leen waaw yéen man gaaw naa génne de ñu ne ma yow sa am na ñoo xamante ne bu ñu feebaree seen feebar day gaaw a dañ si ñoom ma ne leen ñu ne ma waaw ma ne leen léegi fu ma jëm ñu ne ma da ngay dem hôtel ma ne leen pour la may dem hôtel mu ne parce que seen waa kër yëpp nekkuñu seen kër dañ leen gaaraan ma ne leen ñu ne ma waaw ma ne waa baax na léegi ñoom ñu ne dañuy ñëw fii defara sama yaay ak sama pap test bu ñu ñëwee fii defar sama yaay ak sama pap test mu nekk négatif ma ne man affaire bi jaaxal na ma de feebar boo xamante ne dafa gaaw a wàlle te jàpp sama pap jàpp sama yaay te sama mag moo ma yóbbu hôpital te ñun ñaar ñoo tëddandoo ñoo yeewoondoo man lii jaaxal na ma de ñu ne ma ma ne affaire bi dafa impossible parce que man dafa ma jaaxal te man bu ma demee hôpital Elisabeth dañ maa ne man damaa soj feebaruma kon feebar bi man fee na ma duggee parce que man affaire bi dafa ma jaaxal yëguma dara parce que dama xam ne ndogalu yàlla moo ñëw. li nekk ci nit lépp li nekk fii Daaru Marnaan. amul kenn koo xam si ñi ci bitti ñoo la gën a wér. ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièces la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal prélèvement bi ne la da ngaa corona. di remplir seen i rapport rek xëy na ñoom ñoo amee intérêt bu ñu ciy gagné. affaire daal foog naan xam naa ne luñ ma jaar ci la. waaw lu ma démb nga xam ne man foog ne corona moom noonu la demee. démb sax bind nañ ko ne Kër Niang am na 2 cas communautaire. el Modou lii yàlla saa ne di def appel vidéo bi. yaa ngi nii ci Daaru Marnaan fii ne nii. maa ngi nii Daaru Marnaan kay. sama gars yi ci kër ga ñoom Thierno. waaw. Thierno ak sama étudiants yu amoon yu kii affaire yi leen taxaw ñëw fi ñoom 8 personnes ñu ngi ci kër ga ñu quarantaine leen rek léegi nag dañoo jël kaar yi ne la di gën a corona. ñoom ñu ngi quarantaine fi ne ci kër ga. Thierno ca la bokk. Thierno ak am saak sama gars yi. non quarantaine leen ne barki démb ci suba. léegi daal leen defal test. démb ci suba. la génn ñu ne kaar yi ñoo corona yeneen kaar yi corona am. léegi nag ñu ne dañ leen indi fii ñu ne fii dafa fees ñu ne dañ leen yóbbu Dakar mu jàgg ñu di leen yóbbu Dakar ñu ne ban hôpital la ni dem nettoyé ko bale ko yóbbu leen fa. fële lañ leen yóbbu kër kàbb waaw. waaw kër kàbb la ndox mu jàgg ñu ne foofu demuñu fa. ñu ne nañ leen bàyyi ci kër gi. quarantaine leen foofu. léegi waaw quarantaine te ñenn dañoo positif ak ñenn dañoo négatif. waaw ñoom lañ fa bàyyee doon na ba nit ñi di teegul leen. non gars yi dañuy fa lii tax nag waa Touba mënuñu koo gëm man xam nga fi ne. waaw moo tax damaa bëggoon sax ñi ko war a jot ndax wax naa ko maam daam bam na ma wax naa ko Cheikh Bass ba fere. loolu kay bu soobee yàlla. bu soobee yàlla yow kay. mais dama bëgg maanaam nee naa ko bu fekk boo koy wax nee ko bu fekkee ne li ñu koy wax parce que man nañoo wax rek ñu foog ne ñi fi nekk dañoo bëgg a génn. waaye malade yu bëgg a génn amul fenn mën a leen bu fekkee dañ ko bëgg a xam. waaw dañ jékki-jékki rek na joox fii ñëw fii ba egsi ci malade yi. xam ba xam li ñu wax ci dëkk bi am na wala amul. xoolal loolu rek. waaye buñ ko préparé ba wax ko docteur Dieng ñoom ñu préparé dañu jéem a pare lu leen exposé. jéem a ñëw fii jéem a defal nit ñi ballon sax bëgg leen a wandool te loolu taxaw. dégg bu boobaa sax ñu dañ leen a bàyyi fii ñuy def seen i man nangu dañ naan non bu ngeen fa demee loolu dañ leen di infecté wala nangam duñ ko nangu. waaw loolu la ñuy wax rek moo tax non damaa bëgg nag ñu xam ne. ay tappalal yoo xam si nii ñoom ñu koy wax sax gëmu parce que man bi ma egsee rek dama waa ji sol bu ñoom ma ne ko saa lan mooy coronavirus moo ne ma feebaral boo xam si nii da lay dal bu fekkee xale nga mën na laa dal ba wér sax yow doo ko yëg loolu mooy waxi la wala mu ne da ni bañ bu la dalee yow fekkee na mag am na seen kër mag mu amee yeneen feebar bu ko dalee mën na koo faat boo amee problème mu nooyi wala mu am problème mu jagat mais yooyu yëpp daal ay détails la yoo xam si ni ay booy taxaw ni leen wut fii rek fay leen bu ñëwee taxaw sa kaw di jaay tiwari xam li ñuy wax dara amul. am na beneen booy buñ ma wax xaw ma nan jigal bu nekk marché di jaay tiis. donc mi ngi fi attaque jigal ma nga ne moom itam. attaque jigal waaw nee nañ mi ngi fi moom itam. ak Darlo ak ñeneen am na sëriñ daara bu ñu fan tamit moom. déggal rek. moom itam démb mi nga doon jox sëriñ Rafaay moom itam di ko expliqué parce que Rafaay moo ko
na keneen ku fi nekk 28 mais li fi nekk ci góor ñi jigéen daal li fi nekk presque mën na 40 waaye li ñuy wax daal amul kenn ku ci dara jot. nga xam ne fi ne perfusé wuñu fi kenn sax ñëpp dañ leen a bàyyi noonu rek. perfusé man day bàyyi fi di la indi la añ ak reer di dagg pare benn doom di la ko jox rek naan ñun xam nañ sa état santé fi mu toll ñi ngi gis sa yaram ni muy évoluer ba nga tàmbale ba sëriñ ci wa yow yaakaar ay xale ay kii la ñuy waxal. illa en tout cas daal war naa kii daal. baax na yow kay na sa xol sedd incha allah. waaw parce que buñ dégloo bu leen dégloo nag ñoom docteur ñoom ñëpp xam naa dañ ci ànd. waaw moom kay. dañuy commercer nit ñi rek mais nag. dëgg la bu leen dégloo liñ bëgg a saafara du saafara. dëgg la. dafay rek moom bu fekkee ne da nga nekk ay jiwam da ngay xaw a joxe ñaari nopp. ñoom dëgg la waaw dëgg la. dañ naan dal na ko dal ko leer mën koo yoonal ndax yow da nga ko mën a yoonal ma ne ko buñ ma joxee autorisation bi ma yoonal ko ndax sama yaay la ragal. ci la saafara d'accord ni ma kon nangu nga ma ne ko waaw ñu ne ma kon léegi ñëwal nga def loolu ñu door ma jox ci seen bagage yu tëj yooyu ma sol ci. waaw ñëw defar li ma war a defar. mbalaan bu ma jëloon ci pour bëggoon cee sàng meer bi sax moom lañ bi avant may ñëw moom fekk naa nee na ñoo ma dugal nañ ko ci biir ba parce que daal moom ñu ma may daal foog ma tëjji kii bi quoi. tijji lan kees gi ñu ko dugal. kii la bâche. waaw d'accord waaw bâche bi waaw. voilà ñoom noonu jur bu koy tijji. d'accord. léegi ma ne ko mu leen anam mbalaan bi ma xam ne moom laa ko bëggoon a def rek ñu ne ma defar nañ ko ci biir ba noppi yow léegi da ngay def li nga war a def rek léemul say léemaay gi mel noonu lañ wax nga defal ko ndox ak yooyu ma defal ko loolu. après ñu dugg si ambulance bi ba yegg ma wàcc jàpp ko encore man maa dugg si biir bàmmeel bi nangul ko sama bopp defal ko ba mu baax mu joyanti ko bu door a génn ñu suul ko. waaw ma génn noonu daal la dem ginnaaw bi ci la ma waaj bi wax xamal ma ni ma nag léegi dinaa ko am ku ma fa yebal bu ko defee mu dinaa ko am ku ma jox sa numéro bi mu warante yow nga mu lijjanti la kii léegi après kayit bi bu génnee dinaa la woo jox la benn téye benn moom nag maa koy déglu boobu léegi bu wóobu pour jox ma benn kayit. d'accord pour lu jëm ci certificat de décès bi wala. waaw certificat de décès waaw. d'accord sëñ bi ñoo ngi lay vraiment ñoo ngi lay gërëm beneen laaj bi ma lay jeexale rek mooy yéen est-ce que def ngeen ay tests puisque dañoo wax ni seen waajur dafa amoon Covid 19 bi te xam nañ ni muy wàlle te yéen a ko doon yor dafa feebar lu mu def dañ ko koy defal yéen ndax def ngeen ay tests. waaw ñoom bi ñu dencee ba ci ngoonement bi. Croix-Rouge ñëw na fi pour pompe si fii. désinfecté kër gi waaw d'accord. voilà bi ñu si paree encore am na ñaari femmes yu fi dikk ñu noo xam ne dañoo war a def ay test xaw ma. waaw. waaw jour keroog ci dimanche bi noonu defal nañu ay test nag ñun ñoo xam ne ñoo bokk rek maire bi quoi. yéen ñëpp defal nañ leen test. waaw ñun ñi nga xam ne maire bi moo ñu jur. d'accord léegi ndax test yi résultats yi génn na. ba léegi pas encore waxuñu dara. ba léegi résultats yi génnagul. donc mbokk yi loolu yéen a ko déggandoo mais yéen ak ñi ngeen mën a jokkool tamit ñooñu est-ce que testé wuñu leen aussi. non ñun ñoo rek lañ jël ci kër gi. yéen rek lañ jël kër ga aussi kenn mettre ko quarantaine tëjuñu ko. non. donc man ngeen a dem fu leen neex fi mu. am na ko fi ñëw nag jour keroog di wax ni moom nee nañ moo yore wàllum quarantaine bi en tout cas moom nag li fi ñëw mooy. ay affaire lekk la fi njëkk indi premier jour xamuñu nu mu demee lekk yooyu nag mu leen a gudd wax dëgg yàlla lekkuñu ko de. mais lekkuñu ko. waaw deuxième jour bi fi ñëwee dama ne ko ça va baax na merci beaucoup. d'accord. mu avancé waat ay lekkam yooyu. waaw jëlu si waat na bi tey encore comme ni fi indi ay affaire ndimbalu ceeb la ma ne ko tey ça va baax. d'accord. waaw ndax nit moom booy wax da ngay wax sa traayu bàmmeel rek ndax yàlla rek a dina leneen néew. loolu rek mat a wax sax kuy wax la ngay wax nga wax ngir yàlla te wax sédd ci yàlla yi tamit daf ci am solo. loolu daf ci am solo vraiment ñoo ngi lay gërëm. ci témoignage bu nga xam ni def nga ko muy information yoo xam ni dañ ko soxla woon te jëlee ko fan ko war a jëlee. mooy d'abord su ma doon tënk soxna si moom feebaroon na bu yàgg bu fekkee am na virus it dañ ko wàll waaye moom demul di ko jëli fenn ndax mënul jugal boppam fi mu nekkoon la nekk ñaari at ak lu topp
beneen information bi mooy jeudi la ko sibiru si daaneel ñu yóbbu ko ñu sampal ko benn biteel bindal ko ordonnance après mu ñëwaat ci kër gi. gaawu bi la xëy yëf yi xaw koo daaneel mu yendoo nelaw fanaane nelaw ñu xëy dimanche delloo ko hôpital ay 10 heures jëm 11 heures. bi mu demee ci lañ ko defal test daal ni leen wax ci ngoon gi ni leen dafa corona waaye terewul diir bu ñu ko waxee yépp yow yaa ko yoroon di ko yëkkati ak di ko teg te jëloo benn jumtukaay jëloo benn matukaay. bi loolu jàllee yi tamit bi ngeen demee ñu ndog ba noppi ci lañ leen wax ni la moom yàlla dogal na la gën yàlla na borom bi dolli ko njëggal ak yërmande. ñu waxit ni booba yéen après ci lañ leen soog a ba ngeen xëyee ci ëllëg sa ngeen dem jëli seen néew jiitu waa sapeur pompier ñoom ñu waajal ko ci anam ngeen ko war a waajale ndax ñoom seen liggéey la xam nañ ko. ba ngeen demee tamit yow yaay ki mujj yoonal ko fekk na def nañ ko ci bâche bi ñu ko dugal ba noppi. yaa ko nangu it dugal ko ci biir defar ko ba noppi ñu soog koo denc. léegi nag après ci lañ ñëw defal leen ay test yéen ñi ay doomam yéen ñi dëkk ak moom. biñ leen defalee test it yow wax nga ma ni résultat yi xamagoo fu mu mujj xamoo génnul. waaye yéen daal leeralaguñ leen ci dara. waaye it wax nga ni ñëw nañ ci kër ga désinfecté ko mooy bis bi loolu amee. waaye tamit dolli nga ci it ni non seulement résultat yi xamagu leen fu mu toll ndax yéen am ngeen wala amu leen te yéen a dëkkoon ak moom. waaye it kër ga kenn mettre ko en quarantaine ku mu neex dugg ku mu neex génn yéen fa sañ ngeen a dem fu leen neex fi mu nekk nii ci biir dëkk ba Touba. kon bu fekkente ni kon doomi jàngoro bi xëy na yéen a ngi koy yor te loolu bu mu am mukkit mën ngeen koo wàll ku ne fi mu nekk nii. mën ngeen ko wàll ku nekk loolu moom surtout rek moom lañ ci soxla woon pour nit ñi xam ko ndax dafa mel ni jamono yi Touba moom ñu bari yabu nañ ci mbojjam. loo wax ñu ni Touba premier cas ba Touba la Touba moo ko wàll nit ñi mel na ni moo ko wàll sax xëy na chinois yi ko fi mu nekk nii. te gis nañ ni ci biir doxalin wi wax dëgg yàlla am na ci loo xam ni mat naa seetluwaat bu baax a baax a baax a baax la sëñ Abdoulaye doon wax ni am na loo xam ni koo bokkal dëkk ci am réew nga xam ni rafetul sax nga koy wax mu koy dégg waroo ko di jëflante ak moom. kon lépp loo xam ni si am na ci rek loolu waroon nañ koo doxale dans les mesures de l'art reproché wuñu kenn dara nag reproché wuñu kenn dara waaye bu fekkente ni soxna si effectivement dafa am Covid 19. ah wax dëgg yàlla ñi nekkoon en contact permanent ak moom di ko yëkkati di ko teg di ko tijji te wax nañ ni 2 ans et quelques moom du demal boppam fenn. ah ñooñu y a de fortes possibilités à ce que ñu am ko su fekkee testé nañ leen nag ba noppi amaguñu résultat yi ba xam ñoom am nañ ko wala amuñu ko dañoo positif wala dañoo négatif yamul ci loolu amul fenn fu ñu leen defar restriction ni leen toog leen ci kër gi waaye sañ nañoo dem fu leen neex li ko tegtale mooy sama xarit bi nga xam ni moo tax live bi mën a am dafa yendu si ci kër ga tey jii kon loolu mooy wax ne confiné wuñu kër ga. alors loolu nag su fekkee dafa am wax dëgg yàlla xel yi mën nañoo dem ci lu bari ni mbaadu dafa am ñu bëgg jàngoro ji gën a tasaaroo Touba mbaadu dafa am ñu ko bëgg ndax yaakaar naa ni lu mel nii ba ñu daj ni kat barab sàngam am na fa loola matukaay yee ca war a am yépp yaakaar naa warees na koo mën a jël wax dëgg yàlla loolu daal moom mooy doon jubluk live bi sëñ bi xam naa sa kàddu gu mujj bala ñoo tënk live bi incha allah. waaw xanaa di sant rek di gërëm tey ñaan suñu borom mu nga xamante ni moom dara tawu ko. loolu la ñu garanteel boppam ba lépp loo xam ne nit na ko day jour ci lu ñaaw rek luy gàttal dëkk bi wala luy gàttal doomu mu def rek suñu tool yal na ko fal loolu rek laay ñaan kàttan suñu tubaab. amiin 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 amiin. waaw amiin ñoo ngi lay ndokkeel di la gërëm bu baax xuma di leen ñaanal it ngeen sut aw fan seen waajur wa te desee barke ba di ñaanal yi tamit soxna sarak bi nga xam ni moom moo fa desoon keroog ci kër ga itam. dana nekk ay jinom da ngay xaw a joxe ñaari nopp. ñoom dëgg la waaw dëgg la. bu ñëwee waxee ci yow sax ñan koy teg nga dem nga ba ca ñoom. dëgg la say moyen dem ba egg si ñoom pour nga xam dëgg-dëgg ba xam. jërëjëf yow moom woote gi nga ma woote am na solo woote gi nga woote ba leeral ma. man kay maa ngi nii sama numéro même koo ci waxal sax boo amee njëkk bu ma woowee. bu soobee yàlla incha allah. waaw incha allah ñu leeral lépp. waaw kay jërëjëf Ndoye jërëjëf jërëjëf.
ñi ngeeg kenn koo xam ne dafa bokkoon ci ñu mettroon en quarantaine ci benn hôtel sëñ bi d'abord li ma lay njëkk a laaj ci ban hôtel lañ la mettroon en quarantaine. waaw ñi ma mettroon en quarantaine ci Novotel. ñaata war ngeen foofu ci Novotel. ñi ñu fa nekkaloon daal environ 23 personnes. waaw ay ca yow fi mu nekk nii dañ la testé dépistage ñu xool ne da nga négatif ñu libéré la mais am na coow lu ci amoon est-ce que mën nga ñu nettali lan moo ci xewoon. waaw mën naa la ko nettali c'est parce que man bi ñu ma jëlee mettre ma en quarantaine pendant 14 jours bi ma eggee dañ ma defal premier test mu négatif ñu ne ma il fallait que kenn du la libéré da ngay taxaw toog fii pour 14 jours parce que 14 jours ci la ñu war a xool ñi nga xam ne est-ce que moom contaminé wu la ab déet bon bi ma fa nekkee depuis 13 jours ñu defalaat ma beneen boo xam ne pour 14 jours bi le résultat bi génn bi mu génnee effectivement ñu ne ma da nga négatif mais après dama toog sama docteur woo ma ne ma yow ci boppam dañ lay téyewaat foofu pour 14 jours mu ne ko lu tax loolu mu ne ma dafa am benn femme boo xam te ni dafa positif te yow da nga am ak moom contact man leen mais loolu man xaw ma loolu lan la man aw ma ak moom contact après bi ma coupé ak moom laa woo ndaw si bi ma woowee ndaw si ne ko ah man docteur bi daf ma woo laaj ma dama ndax ak mag yow da nga ñoo am contact ndax yow yaa wax loolu docteur bi mu ne ma déedéet man waxuma ko loolu bi mu waxee ni waxu ko loolu après laa tourné woowaat docteur bi mu ne ma waaw moom sax nekkul moom ba ma ko wax ma ne ko ah man bëggoon naa xam yow kon fan nga amee information yi waxuma dara loo xam ne daal lu leer la mu ne ma daal dañ lay téye foofu pour 14 jours ba xaw naa fa sax tàng tuuti par la suite après la ma woo ne ma waaw d'accord comprendre naa la dinañ la libérer te xam naa si aussi ñoo xam ne say doomu jàngoro bi sax nekk na si ñoom ñoo xam ne tey jii bi jàngoro ji génnee si ñoom ça fait presque 6 ou 7 jours yoo xam te ni ñoom dañ leen proposé ne leen dem leen hôtel ngeen toog dem noppalu ji foofu ñoom tey xam naa leen man ñu ngi foofu toog di noppalu waaw loolu daal xam naa ko. kon mu mel ni daanaka mbiri day nu rek business. ah waaw man moom laa ko gën a gisee xam nga Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk waxuñu ne jàngoro ji amul waaye képp koo xam te ni nag dem nañ ba faj la bu mu wóor leen ni doomu jàngoro bi nekkul ci yow damaa bëgg ñu bàyyi leen ñooñu ñu dem nekk ci seen i kër comme nañu fa nekkee woon parce que loolu defe naa aussi alalu réew mi la loo xam ne ni ëllëg ci suñu kaw lay mu tuddi dalaat man loolu laa gën a gis ni war nañ leen mën a libéré daal waratuñ leen téye ci hôtel yi comme dara nekkatul ci ñoom. mais yow moom libéré na la nga dem. waaw bi ma kiiwee après libéré nañ ma dem waaye proposé woon nañ ma loolu man dama ne dama am yeneen yitte yoo xamante ni dama koy def waaw moo tax il fallait que après ñu libéré ma ñibbi sama kër. waaw maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf. cas bi nga xam ni moom mooy cas bu njëkk nekk foofa ca Kaolack jóge ca fa nga xam ni moom moo di Touba dëkk ci Médina Cekkeen ci département bu Nioro moom nag nekk na loo xam ne nii ñii di kilifa yi gannaaw ba ñu waxee ni moom moo ko am moom daal dinay indi ay xibaar moom moomu di wow wopp gi ci li nga xam ni moom moo ko dal ak anam yam koy dundee ak naka la fas yéenee def Modou Cissé lay wuyoo dañ koy déglu ko Omar Ndiaye. boobu ba mu métti léegi sama yaay woo ma ne ma tey ngaa dem hôpital ma waaxul sama bopp jël vélo ñëw expliqué lu nekk ci man ñu ma demal nga toog ma dem toog ba ci kanam beneen kaay ñëw xool ma jël affaire lu mel ni coton dugal ko sama bakkan yi après dem depuis boobu ba léegi amul benn docteur bu fi teg tànkam fii ci saal bi ma nekk kenn ñëwu fi nemeegul ma ci lenn def ko fi sama mbokk bu fi nara ñëw ñu aay ko yaa ngi dégg après ci wax ñu mi nag laa dégg ñu ne ma da nga feebar garaawul man sama feebaree man naa ko nangu ndax man maa moom sama yaram li ma gën a naxari ba sama kër da nga xam ne fa laa nekk Touba ñu woote fa ne leen man marché lañ ma fekk may jaay ñu jëlee ma fa andi ma te man maa waaxul sama bopp ñëw hôpital ku woote Touba nag wax loolu tooñ ñam yaa ngi lekk yaa ngi naan mais nit ki doon na def feebar pare nga sànni ko ci àll ba joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan defaloo ko dara ndax tëddal foofu rek amul sa benn mbokk bu la mën a seet dama bëgg ñi nga xam ne man ñoo nga xam te dégg na mooy bi may dalal seen xel na leen man maa ngi ci jàmm sànq nag li ma sama papa ne leen dañ may jàllale dañ may yóbbu jëm ñaajo xaw ma nañ may yóbbu jëm ñaajo bu ma demee fa ña feebar nekk nañ ma fa dugal mais en tout cas lan moo lay métti jamono ji li ma lay xamal mooy man amul lenn lu nga xam ne ni maa ngi koy sentir sama yaram bi nga xam ni moom moo fa desoon keroog ci kër ga itam ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara xam naa boo ma mën a jox sëñ Jili rek ma tàggatoo ak moom. waaw sëñ Jili. waaw xam naa kon yow sa kàddu gu mujj rek ndax dégg nga waxtaan wi ni mu demee ñoo ngi lay gërëm bu baax nag di la ndokkeel ndax lii lépp bu amee yàlla ci yow la ko jaarale. te it askan wi dañoo war a am information la bonne information ñun nag accusé wuñu kenn néewuñu kenn nit la mu war a liggéeyam la mu war a def ko loolu waxuñu ko waaye danoo jàpp ni
ak mesures yi nga xam ne jël nañ ko état d'urgence couvre-feu gouvernement bi coono yu metti yi ñuy sonn ba yegg ci jël ay alal yu bari ay milliards ba wax un fonds de 1000 milliards loola yaakaar naa ni ku koy def la tax nga def ko am na lu ko waral kon soo koy def ba gis fu doomu jàngoro am kooko ñu ni jàngoro jooju ci la faatoo Covid-19 bi la am te ñi nekkoon en contact permanent ak moom di ko yëkkati di ko sëlëm di ko sang ñooña ah defal leen test waaye seen test ba tey ñoom nee na xamuñu sax ba xam positif nañu wala négatif nañu waaye yemul ci loolu barab ba ñu dëkkit ku mu neex dugg ku mu neex génn loolu véritablement xaw nañoo jaaxal ñun te it wax dëgg ub na suñu bopp kon sëñ Jili lan mooy sa kaddu lan nga bëgg a tàggatoo. waaw di sant kay gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi di koy suivre du koy bàyyi xel bu baax waaye man dafa am lu may jaaxal tuuti koo xam ne dafa feebar dikk dimanche di midi ñu leen dañ lay test coronavirus ñu génne la sa test na am nga coronavirus léegi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi dimanche altine ñu leen testé leen ba léegi seen résultat génn altine ñeenti waxtu la ko def altine alxames tey ba alxames tey loolu ñeenti fan la ñeenti fan waaw te 4 heures de temps la ma xool xam na leen positif na bii nag maa ñu toog ñeenti fan bi joxumul leen dara mais heure soxna si mooy ñoom seen benn fan moo tax xëñ na waaw ba tey loolu mën naa ne waaye nag ginnaaw ci dañ koo testé rek bi ñeenti waxtu ñu ne ko génn na waaw kon maanaam ñoom buñ ko testé waatee gën ngaa bari wutu génn kon benn waxtu fekkee noonu la gaawee wutu génn benn jour fekkee noonu la gaawee normalement wut a génn benn jour parce que ci Touba googu la ñuy defee test yi aussi am na unité mobile boo xam ne mi ngi foofu ci hôpital Jéemul fa lañ koy defee waaw léegi bu fekkee ne lan ko def tamit moom it am na ñu ne leen soxna si maam loolu dal na ko lan moo tax tamit ñoom it matuwaay lu sa topp sa première denc ba ñu bàyyi koo xamante ni beaucoup de corps de santé pompier bokku si croix rouge moom mu taxaw ak mbooloo bu bari ni Touba di denc noonu la denc soxna si ah bon waaw ah loolu de man échappé woon na ma mbooloo ñoo fa ñëwoon ñoom ñoo denc soxna si léegi la sa toppaan mooy lan moo tax ñi nga xamante ni def na loolu ba pare ñëw ñu si kër gi tamit las matuwaay yéen sa war a def tamit ñoom ñu jël ko ah mais sëñ bi loolu garaaw naa waaw loolu mooy ñaar moo si am ñaar rek a si am am na li ñu wax amul wala bu fekkee am na bëgg nañ jàngoro ji gën a law si biir dëkk bi waaw ñooñu de am nañu wax lu mel noonu lu bari am na ci ñiy suivre vraiment live bi Cheikh Lo mi ngi wax ni loolu daal lu bari la fii ci Touba ndax gis nañ fa ay cas yoo xam ni kenn quarantaine luñ fii ci Touba loolu nag vraiment yaakaar naa ni lu garaaw la bu fekkente ni moom information yooyu c'est vérifié loolu wax dëgg yàlla war nañu saisir autorité sanitaire yi autorité administrative yi waaye nag Touba ci kilifteef la nekk kilifa gi tamit war nañu fexe yëgal ko parce que responsabilité bi ña fa nekk ñëpp ci loxoom la nekk ña fa nekk ñëpp moom mooy seen responsable su fekkee dafa am ñu ñu fa prélever ba gis ni ñooñu am nañ doomu jàngoro bi te jëluñu ci benn mesure ci téye leen ci barab loolu vraiment lu garaaw la man nag dafa am ñuy suivre live bi wax ko ni waxuma ni dafa am waxuma ni amul dama ni bu fekkee lu am la vraiment lu garaaw a garaaw la kon sëñ Jili vraiment ñoo ngi bég lool ci woote bi nga woote ak déplacement bi nga déplacé wu ñëw ba ñu mën a am occasion ci information yi nga xam ni ña ko dund ñoom ñoo ko wax muy ay témoins oculaires loolu ñoo ngi la ci ndokkeel di la ci sant bu baax a baax xam naa ni bokk yi doon suivre yëpp it aussi bég nañu trop ndax lu mel nii nag xam na état bi man li ma ciy wax rek mooy wax dëgg ñoom jumtukaay lañu yor boo xam ni askan wi ñoo ko moom kon nañuy informer juste et vrai loolu rek kese la ndax li waral tey ñu naan supputation dafa am ñii nee nañ gëm nañ ko ñii gëmuñu ko ñii naan affaire bi est-ce que dil a ngi ci ñii dil nekku ci yooyu yëpp gouvernement bi war naa seetaat communication est-ce que du ci moom la communication am ak démarche bi mu am moo tax nit ñi fi mu nekk nii vraiment di poser wu yenn questions yi xam nga nit ki su fekkee da nga koy liggéeyal di
ndawam di mbindaanam te li nga koy defal lépp mu leer ko mu leer la ni moom mii la am rek la cay wax kooko benn raison ci am supputation du ci am kon nag su fekkee nit ñi gëmuñu ko loolu ñoom ci seen bopp ñoo war a seetluwaat seen bopp ci doxalin ndax xam nga dafay poser problème nit ñi mën nañu seeni xel bankuwul quand même nit ñi seeni xel bankuwul kon nit koo xam ne moom moo yëkkati yaayam di tëral ak a teg moo koy sang moo koy sëlëm moo koy jox mu lekk moo koy jox mu naan kooku bu fekkee dafa corona mais vraiment y a 1000 chances pour cent laa wax 1000 chances pour cent ci mu wàll ko quand même ñoom ñoo fi wax ni affaire bi dafa contagieux lu déparé Wuhan ba agsi Touba kañ xam nga ni waxuma la ci benn biirub nekk wax dëgg ña fa nekk war na leen a mën a wàllante kon ñooña su fekkee prévenir leen jëluñu benn mesure ci ñoom ba noppi bàyyi leen ñuy dox ci seeni soxla ah mais véritablement kon ñoom ñoo may nit ñi loo wane ni est-ce que ñii li ñuy wax am na wala amul loolu na ko état bi bàyyi xel na ko état bi bàyyi xel bu nu yaakaar ni nit ñi suñuy xel dafa banku nit ki mënoo di wax loo xam ne dafay tiital ay nit naan ñun ñëpp dañuy faatu ndax affaire bi dafay wàllaate dañuy faatu ba noppi nga jël fa kenn ne faatu na ñamu dëkkaloon nag non seulement testé naa leen waaye seeni test sax jotaguñ ci xamuñu ndax ñoom am nañ ko wala amuñu ko la moindre des choses mooy nga woo ni leen amuñu ko te xam nañ ni Touba am na unité mobile bu fa nekk boo xam ni moom mooy def fi mu nekk nii liggéey boobu ay heures yu tuuti rek mu daal di joxe résultat yi kon ñoom seen analyse yi ñu doon def fan la mujj loolu ñoom dañ ko war a xam ñaareel bi aussi tant que xamaguñ ko lii leer te science wane ko borom xam-xam yëpp d'accord ci mooy dañoo war a leen a def quarantaine ñu bañ a nekk en contact ak kenn ba ñu xam ba xam ba set na wala guddi jot na loolu moom mooy li nga xam ne moo am. alors su fekkee defuñu ko nag nit ñi faawu ñu ne ou bien feebar bi amul wala kon ñu ne faawu ñu ne kon ñoom dañoo. waaw mbokki internet yi comme ni ngeen ko déggee noonu doy na waar te daw na it yaram yéen a ngi toujours ci émission bi nga xamante ne ni moom mooy réinsertion sociale muy baat bu neex naqare tudd baatu stigmatisation ñi ma yàgg di déglu dinañ xam ne léeg-léeg lu nekk laay wax stigmatisation stigmatisé parce que baat la boo xamante ne ni baat bu naxaree prononcé la dégg ngeen ko président Macky Sall son excellence le président de tous les Sénégalais daal di koy wax ci li nga xamante ne ni moom mooy discours bi mu adressé nation bi korook le 11 mai 2020 ci 20 heures mu bëgg a wax foofu rek ne nit ñi ñu jël leen récupérer leen yóbbu leen ci bërëb yoo xamante ne ni mën nañ leen fa quarantaine te duñu jaxase seen xol duñu jaxase li nga xamante ne ni moom mooy aussi seeni xalaat benn ci li nga xamante ne ni seetlu nañu ne mu ngi dal ci kaw askan wi nga xamante ne ni ñoom la ñuy wax ne dañoo am corona lii benn la ci gannaaw bi ñu dégloo yaay booy bi ñu déglu ki nga xamante ne ni moom mooy doomam ji. déedéet forcé wu ñu dañuy ñaan forcé wu ñu buur kenn du xeex ak moom nguur kenn mënu ko forcé dañu ne li nga xamante ne ni moom moo xew te ñi ñu ko def ñëpp ñii ne ñu ngay noos foofu ñii ne ñu ngi fay daj jàmm ñii ne ñoom bëgguñu génne ñii ne bañ ñu fa nekkee ba ñu ñëwee seen kër nit ñi dañu leen a wax ne da ngeen a changé da ngeen a rafetaat da ngeen faa amee jàmm ñii nga xamante ne ni bëgguñu woon a delluwaat ci seen kër yooyu yëpp am na ci mbir mi waaye nag ay la yéwén dafa am ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla yàqoo am na seen diggante seen biir mënatuñu demlante mënatuñu dikkalante ku nekk yaa ngi daw sa morom comme ni ko booy bi waxee sànq comme ab dëmm te nag wax dëgg yàlla nit ki boo ko jëlee këram nit ki bu fekkente ne nii dangaa ñëw poñe ko yóbbu ko mu topp la wala boog nga ne ko topp ma mu topp la est-ce que xam nga son excellence dëkk bi yëpp a feebar fi mu nekk nii xel yëpp a jaxasoo nit ñëpp la seeni yuur jaxasoo fi mu nekk nii ñu ngi dund safara fi mu nekk nii sonn nañu présentement suñu bopp yi suñu jaxasoo suñu diggante yi yàqu na kenn bëggatul gis kenn ku nekkaa ngi mere sa moroom ku nekkaa ngi jàpp ne sa moroom yow yaay dëmm bi yow yaay nooxóor bi yow yaay yor musiba bi yow yaay ki nga xamante ne nii daal te dawante boobu noonu son excellence le président de tous les Sénégalais
monsieur Macky Sall mun na nekk fex 3 mois mun na nekk fex 6 mois mun na nekk fex 8 mois mun na nekk fex 1 an mais lii day jàll ala kuli xaal mbas mi day jàll dinañ kottantewaat dinañ fóonantewaat dinañ raayantewaat dinañ jaxasoowaat dinañ defaat lépp loo xamante ne ni moom ngeen bañ meetar yooyu ngeen di wax ci jàkka ji dinañ ko seerewaat parce que Sénégal loolu mënu fi am donc su fekkente ne mën ngeen gaawe mbir mi dimbali askan wi comme stigmatisation bi ngay wax nii mu bañ a gën a sori parce que damay xalaat buñ jógee ci feebar bi dina am ñu seeti ji ay psychologue mbokk yi lii lañu leen andiloon ci li nga xamante ne ni mooy réinsertion sociale ñu dugalaat nit ñi ci askan wi ñu jaxasoo waatax askan wi ñu xamal leen ne leen daagu leen yëkkati leen seen bopp yi siggi leen dox leen ñu gis leen bu leen am kersa bu leen am gàcce ku leen daw bu leen ko faale bàyyi leen ko ci biir ba mu comprendre bu suba lay comprendre jaajëf jàmm ci yéen jàmm ci Sénégal jàmm ci àdduna